te mooy xadiisu juróom-ñeenteel alxadiis attaasi'a qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne aksiru bari leen zikrallahi tudd yàlla taala kawe na xataa yaqul ba muy wax almunafiquuna naafiq ya innakum naka yéen muraa'uuna way ngistal ngeen. xadiisu juróom-ñeenteel bi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne dee leen baril lu ngeen di tudd yàlla di ko baril ba naafiq yi dañ leen di tuumaal naan yéen da ngeen di gistal rek li ngeen di def yàlla taxut fekk munaafiqoon yi ñoom dañ du tudd yàlla lu bari wala yadkuruuna allaha illa qalila ni ko suñ borom waxee su ko defee buñ gisee kuy tudd yàlla lu bari dañ koy bañ di ko tuumaal di ko saboote di wax naa dañuy gistal yonte bi nag ne loolu bu leen ko faale yéen daal fu ngeen toll rek di leen tudd yàlla di ko baril ba mu ëppal ca sax ba munaafiqoon ni dañ leen di tuumaal naa yéen kat da ngeen ni gistal. hadis boobu day soññee rek ci tudd yàlla dëppoo li suñ borom di wax yaa ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira tudd yàlla moom daa kawe lool yonte bi bari na lum ci wax lool. am na benn hadis sax boo xam daa wax ne da leen baril tudd yàlla ba ñi nga xam ne duñ ko def dañ naan ñii moom xanaa dañoo def ndax xamuñ loola xamuñ li ngeen di def ba xamuñ ni ngeen koy defee ak ni ngeen koy barile su ko defee ñu leen tuumaal ak saboote naan xanaa da ngeen a dof waaye loolu lépp bu leen ko faale yéen sax leen ci tudd yàlla gi rek te di ko sellal. يا